waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu tey jii di dimanche yemb ak 9 août 2020 mu nekk journée internationale de l'arbre muy bés bi ñuy jagleel sampum garab ci àddina wërngal këpp tey jii la nag ñu ngi koy màggal fii si commune bu Ndiaffate si teewaayu madame le maire soxna Aïssatou Ndiaye ñu amal fii reboisement boo xamante ni tamit nemmeeku nañ si ay garab yu si mel ni ay citron ay baobab ñu fàttali ne journée bi tamit ñu ngi ko parrainé li nga xamante ni moom moo di baobab ñu reboiser ko fii ci pegg hôtel de ville de la commune bu Ndiaffate ñu taxaw ak madame le maire ak lenn si conseil municipaux yi maire salaamaaleykum. waaleykum salaam. voilà tey journée internationale de l'arbre bi nga ñëw fii si sa commune di ànd ak say ndaw di reboiser tey lan ngay wax si bés bi. li ñuy wax si bés bi rek mooy tout d'abord damay nuyu ñëpp nuyu waa Ndiaffate ñëpp di leen inciter ñoom ñëpp tamit ñu def li nga xam ne moom la ñu def tey fii à la mairie. au rebord de la mairie def nañ fa li nga xam ne moom mooy planter ay baobab pour matérialiser journée bi nga xam ne tey le président Macky Sall da ko diggee baobab muy garab boo xam ne garab bu am importance la kenn ku ne xam na ngëneel yi nga xam ne moo nekk si garab boobu yëpp si gàncax boobu yëpp kon su yàlla defee tey président yi ñëw tey 2013 je pense que su ma juumee moom lañ ko garab googu lañu fi fi yow parrainé woon journée bi tey nag tamit ñu ñëwaat 2020 président Macky Sall jëlaat parrainé journée bi baobab waa tey ñu del si kon day wone rek importance bi nga xam ne moom la garab bi am ñu baobab njeexitalam li muy def si nit yëpp ñun xam nañ ko parce que fii lañ juddoo dans le monde rural si àll bi xam nañ ñun ñëpp suñu ngune ba nu ñu toll li nga xam ne moom la ñu suñu yaay daal daan jëfandikoo si ay tawat yoo xam ne daf ñu daan jàpp ñu koy faj ak loolu kon importance boobu moom la ñu xam tey le président Macky Sall wax dëgg yàlla mu parrainé journée bi nag ñun ñu ne duñ si des ginnaaw la commune de Ndiaffate ñu ñëw fii di ko matérialiser loolu nag yëpp nag dañ siy gërëm wax dëgg yàlla Souleymane Diallo mi nga xam ne moom bañ na ko ba keppaar gi la tuddee boppam loo xam ne gàncax boo xelaat rek mu si yëngu daan si liggéey ak muy le ministre Aïda di si liggéey ak ñeneen yoo xam ne bëri wax dëgg yàlla di sonn à chaque fois pour askan bi tey lii nañ ne bu amee tey yàlla ak jëmmam ji la parce que tey moo ñuy sensibiliser di ñu soññ à chaque fois si nga xam ne yu mel nii la. voilà madame la maire en tant que dem si côté gazon yi. ok en tant que la madame la maire tamit wàllu environnement lan nga ci préparé sa commune. wàllu environnement comme li ma wax rek man li ñu siy def bëri na parce que lu mel ni l'année dernière dañu def ay périmètres villageois ñu ngi ko def si 5 périmètres yoo xam ne def nañ ko fu nekk ñu def fa ay garab yoo xam ne dañ ko fa def dénk ko waa dëkk ba nañu dañu bëgg ngeen sàmm ko ren tamit ñu ngi parewaat journée de reboisement bu mag boo xam ne dañ koy defaat ci fan yi rek yàggut nga xam ne loo xam ne tamit ñu ngi siy liggéey ku mel ni World Vision ñu siy dimbale animateur baa ngi ñuy taxaw sa wet muy Ali Fall bi tey moom tamit ñu ngi liggéey si lu bëri ba nga xam ne yàlla def na tax ren ñooñu am na projet yoo xam ne dual bi ñu kër Kékouta le 28 incha allah bii la ñuy def reboisement boo xam ne bu mag la foofu kon di wax rek ne environnement la ñuy def boo xoolee rek la mairie de Ndiaffate foog naa ne espace vert yi foog naa gis nga partout man loolu dafa doon loo xam ne lu may dundal la moo tax su ma sañoon sama environnement fu ma nekk rek day am ay garab dañ may wër ay gàncax dañ may wër parce que dafa am solo si dund ñu xamee nag solo boobu mu am si dund kon li ñu war a def dañ inciter la population aussi les forêts yi nga xam ne ñoo fi ne les forêts communautaires les forêts classées ñu bàyyi di gor garab yi parce que amul njëriñ boo gisee tey suñu climat bi soppeeku muy réchauffement climatique ñu koy wax nii yëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy def la di gor gàncax gi si àll bi parce que gàncax njeexital bi mu am si doomu aadama ñun sax foog naa ne xamuñu ko ndax am na lu bëri damay wax à chaque fois bu ñu respecté nature bi rek je pense que yu bëri mun nañ ko épargner kon daal li may wax rek damay inciter la population ñu góorgóorlu surtout la jeunesse parce que nit ki comme damay dégg à chaque fois le ministre Aïda di wax ne ñun am na lu ñu defal ñu fekk ko fi ñun lan la ñuy defal la génération future li ñuy defal la génération future nag mooy yu mel nii amuñu xaalis di leen jox mais ñu ay projet di indi pour ay gàncax di ko samp wax dëgg yàlla ñoom tam ñu koy def ñun ñëpp ñu boole di ko def nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy la génération future su ñëwee dinañ ne kat la génération bii nga xam ne ñoo fi nekkoon ñoo ñu defal lii ba day yokku ñooñu ëllëg ak si bu ñëwee da leen di yokku jàmbaarte da leen di yokku jóg ba nga xam ne du ñu bugg a def moins que leurs aînés. merci madame la maire. waaw.